tey ki ñuy waxtaanee mooy ki nga xam ne jam nañ ko luy tolloog juróom-ñaar fukki jam-jam 70 jam-jam ci benn xare diggante jaasi ak xeej ak fit te taxul mu ñàkk bakkanam kooku la ñuy wax Talha ibnu Ubaydullah way juróom wu jigéen di Su'ba bintul Hadrami. Talha bokk ci giiru Banu Taym kon nga déggee ci ni Talha ak Abubakarin Siddiq ñoo bokk benn giir waaye tam Talha ak Abubakarin Siddiq ay doomu baay lañ ndax wayjur Abubakarin Siddiq ak wayjuru Talha ñoo bokk benn wayjur wu leen meññ. Talha ibnu Ubaydullah kañ la gane jamono mu ngi gane jamono atum ñaar fukk ak juróom-ñett lu jiitu gàddaay gi maanaam 28 lu jiitu gàddaay gi. naka la Talha ibnu Ubaydullah duggee ci lislaam moom nag ab commerçant la woon da doon yaxantu am jamono joo xam ne dafa demoon ca Bashra di fa yaxantu ca Bushra ba mu fa nekkee ab biir nag mu daje fa ak benn raahib di kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diiney nasara comme niñ koy waxee suñu jamono tey mooy pape yi ak père yi nga xam ne ñoo nekk ci église yi. raahib boobu nag dafa amoon ay xibaar ci mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono ji nga xam ne ci la Talha demee ca Busra ci la dajak raahib bi di laajte ñan ñoo bàyyeekoo ca suufu xaram maanaam ca Makka. Talha ne ko man de foofu laa bàyyeekoo. raahib bi ne ko ndax Ahmad génn na. Talha ne ko kan mooy Ahmad mu ne ko Ahmad mu ngi siiwee ci Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib mooy yenente bu mujj dina bàyyeekoo ci dëkkam boobu gàddaay jëm ci dëkk bi nga xam ne bu bari tàndarma la waaye dëkk bu tàng la lool. moom mooy yenent bi nga xam ne mooy yenent bu mujj ci jamono maa ngi lay digal bés bu feeñee ci seen gox boobu na nga fexe ba bu la kenn jiitu ci moom na nga ànd ak moom dëggal ko ndax mooy yenent bu mujj ci jamono. Talha nag ginnaaw ba mu déggee lii ci raahib bi ba mu dellusee ca Makka dafa laajte lan mooy xew sama ginnaaw ñu ne ko fii de dara xew fi lu dul daal Muhammad mooy woote ni ab yenent la te Abubakarin sax topp na ko gëm na ko ci li mu wax. Talha nag daal di wutali ci Abubakarin Siddiq ndeysaan waxtaan ak moom wax ko li nga xam ne moom la jëlee ci raahib bi ca Busra. Abubakarin Siddiq ginnaaw ba ko Talha waxee lii nekku fa sax di bëril wax ak Talha def ko ne kaay ñi dem ci yenent bi nga dugg ci lislaam. Talha nag lu jiitu Abubakar di ko yóbbu dafa utiliser xelam mu ne Muhammad diirub ñiy nekk gone ñoo nekk ndog moom fii ci dëkk bi musuñ koo déggee wax lu dul dëgg wala ci ay caaxaan kon nag dëggute googu newoon ci moom yaakaar naa dara jaralu ko muy wax ni yàlla moo ko yónni fekk yàlla yónniwu ko. ci noonu mu daal di ànd ak Abubakarin Siddiq ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu agsee mu wax yenent bi li nga xam ne moom la ko raahib bi wax yenent bi waxu ko dara daal di bëgg lool ci dëkk gi nga xam ne moom la dëkk ak ni mu fas yéenee tuub dugg ci lislaam. ci noonu la Talha daal di tuubee dugg ci lislaam kon nga déggee ci ni ñi nga xam ne ñoom ñoo tuub dugg ci lislaam jaaree ko ci loxo Abubakarin Siddiq Talha mi ci la bokk. mu bokk it ci juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo njëkk a tuub dugg ci lislaam. Talha nekk ci lislaam nekk ak jàmbaar lool moom nag mujj na gàddaay ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Medina mu nekk ku bëri woon gën a lool bëri ay taxawaay lool. xare bi yonent bi njëkk amal di xare Badar bokkul woon ci ñu xeex donte ni fekkee na xare bi waaye ba ñuy xeex jamono jooju fekkewu ko ndax yonent bi moo ko yebaloon moom ak Saïd ibn Zayd ngir ñi dem def ta jaasus maanaam luññutu njëgg mi nga xam ne moom la Abu Sufyaan jiite woon te muy njëgg mi nga xam ne moo leen taxoon jóg bokk ci li nga xam ne sax moo sabab xare bi. kon nag laataa xare bi la demoon après xare bi lañ ñëw loolu moo tax fekkeewuñu xare bi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci waa ahlu badar la leen doon boole lépp lu waa ahlu badar amoon nañ ko ñoom it. Talha muy ki nga xam ne it ràññeeku woon na lool ci xare Uhud ndax ak njàmbaarteem ak natt bëgg ci suñ borom teg keroog xare Uhud ba yéefari xawee demi na jullit ñi bañ gaañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam Talha dafa taxaw jàmmaarloog yéefari doon défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bis boobu xeex na bañ fekk ci yaramam ndeysaan luy tolloog juróom-ñaar fukki jam-jam comme ni ma la ko waxee woon. ndeysaan bokk na ci baat bi mu waxoon keroog bañ ko jamee ba mu daanu seen la wax muy genre baatu ajja comme ci olof boo amee lu la met wala am li nga xam ne moo la dal. ci noonu yonent bi ne ko wallaay boo waxoon bismillah malaaka yi ñoo lay yëkkati nit ñi di la gis ci jaww ji. ndeysaan
Talha nii la jaayante ci bis boobu jaayante gu metti moo tax Abubakrin Siddiq suñu yaa Aïsa nee na Abubakrin daan na wax ni yawmu Uhud yawmun li Talhata ibn Ubaydullah bisu Uhud daal bis la woon boo xam ne bisu Talha la woon ngir njàmbaarte gim ci wone daanaka xeex na xeex bu metti rayoon nañ luy tolloog fukk ak ñaar ci jullit ñi daanaka fukk ak ñaar ñoom ñëpp mën nga ne Talha fayul na leen ndax ña leen rey Talha dafa jàmmaarloo ak ñoom xeex ak ñoom ba faagaagal leen ñoom ñëpp loolu bokk na ci lu tax ñu jam ko jam yi metti yooyu ndeysaan ginnaaw fukk ak ñaar ñooñu mu fayul ak ñeneen jullit ñi nga xam ne rey nañ leen ci xare bi bokk na ci lu ko suñu borom nattoo ci bis boobu it ay baaraamam dañ koo dagg ndax xeex gu metti ak ni mu doon défendre yenent bi ak ni mu doon défendre ñenn ci jullit ñi ci taxawaayam bu am solo boobu Talha nag dund na ginnaaw yenent bi alayhi salaatu wasalaam lu yàgg ba ci xilaafatu Seydina Ali ibn Abi Talib waaye lu jiitu loolu ku bari woon ay ngeneel la moom Talha bokk na ci juróom benn ñi nga xam ne Seydina Omar ibn al-Khattab ba muy waaj a génn àdduna dafa dénkaane woon juróom benn ñi na ci jullit ñi tànn kan la ñuy jiital képp ku ñu d'accord ci moom rek nañ ko jiital Talha bokk na ci juróom benn ñooñu Talha it bokk na ci fukki saxaaba yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam garantir na leen seen ajjana ba ñuy dund moo tax ngay dégg ñuy wax ni am na fukk yoo xam ne yonent bi bégalee na leen ajjana ci seen dund Talhata ibnu Ubaydullahi mi ci la bokkoon Talha nag ku tabe woon la lool yonent bi sax ndeysaan daan na wax ni Talhatul xayr Talhatul fayyaab maanaam ndax nim daan joxe ak nim daan mayee ku fonkoon aw askanam la tamit loolu ràññeeku woon na ci lool te it nag loolu yóbbe woon na ko daanaka daawutoon denc dara soxnaam si di Soxda bint Awf nee na am na bés ma dugg ci kër gi fekk Talha toog sëngéem lool ma ne ko waaw yow moom sa kanam gi changé na de lu waral nga sëngéem mu ne dafa am alal ju nekk fii ci kër gi wallahi daf maa tiital soxna si ne ko te nga koo séddale ci noonu mu ne loolu da laa war a def ndax sama xel mi mën a dal ci noonu mu daal di génn di séddale alal mi di séddale alal ji ba alal ji jeex tàkk soxna si di Soxda nee na desewuñu benn dirham ci alal jooju ndeysaan am na benn waaju mu sa ñëw ci moom di ko tiis ab soxlaam Talha ne ko yor naa fi tool woo xam ne fay nañ ma ci luy tolloog téeméeri junni dirham soo bëggee nag ma jaay tool bi téeméeri junni dirham yi ma jox la ko wa imma ma jox la suuf si maanaam jox la tool bi ak meññ di ci nekk ndeysaan nii la yëkkatee tool bi may ko waaji ndax ak tabeem ndeysaan daan na wax ni wallahi aji nay yi li nga xam ne moom la ñuy yëg bu ñuy joxe seen alal nee na ñun dañ koy yëg de ndax alal dafa sax ci xol waaye nag dañuy muñ joxe ko te yàlla rek tax lii moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee ko Talhatul fayyaab muy Talha mi nga xam ne buy maye mayug bëbbal lay maye daanaka du calculer dara Talhata ibnu Ubaydullah bokk na ci ay ngeneelam mooy li Abi Hurayra nettali nee na am na bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Abu Bakrin Siddiq ak Omar ak Osman ak Aliyin ak Talha ak Zubayr ñu taxaw ci kaw benn doj am ñu ne xaaru Xiraa la am ñu ne déedéet benn doj la rek wu nekkoon ca Medina bañ ci taxawee doj bi mel ni luy yëngu yonent bi ne doj bi ihda fama alayk illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidun yow doj bi dalal kenn newut sa kaw ku dul ab yonent wala aji dëggal wala ki nga xam ne it mooy ki texe ci yoon yàlla te ndeysaan ni ko yonent bi waxee noonu la amee ndax Abu Bakr ni Siddiq moom mooy Siddiq bi yonent bi mooy nabiy bi shahid bi mooy Talha Ali Omar Ousmane ak Zubayr ñoom ñooy suhada yi nga xam ne ñoom ñoo texe ndax ñoom ñëpp dañ leen rey ci yoonu yàlla Talha ibn Ubaydullah moom nag ni ma la ko waxee gudd na fan ba ci xilaafat Seydina Ali ibn Abi Talib ci ghazwatu Jamal muy histoire bu yéeme lool di ñàkk dinañ ci ñëw muy xare bi nga xam ne moo doxoon diggante Seydina Ali ak Talha ak Zubayr ak suñu yaa Aïsa ak ñi nga xam ne nee nañ ay Usmaani yuuna lañ ñu ne ñooy laaj deretu Usmaan moo tax borom xam-xam yi tuddee woon leen noonu kon nag Talha ci xare boobu ci atum fanweer ak juróom benn 36 ci gàddaay gi ci la génn àdduna ci xare Jamal ndeysaan waaye nag laataa muy génn àdduna moom ak Zubayr ba ñu dajee ak imaam Aliyin def leen ne rawatina moom Zubayr def ko ne ndax Zubayr yow yaay jël ngànnaay tey jàkkaarloog man di ma laaj deretu Usmaan te boo seetanteelal sa xel xam nga ni xel ni ku ci set laa ndax yow Zubayr yaa ngi fàttaliku bés yenent bi fekkuñ ci benn barab man ak yow ñuy foo jamono jooju ay tuut tànk lañ yenent bi laaj la ndax Zubayr bëgg nga Aliyin Zubayr nga tontu yenent bi ne ko lu tax duma ko bëgg Aliyin mii nga xam ne sama doomu nijaay la man may doomu bàjjanam ndax Zubayr Safiya moo ko jur te Safiya
ak wayjur yenent bi ak wayjuru aliin ñoom ñoo bokk benn wayjur di Abdul Muttalib. Safiya mooy wayjuru Zubayr. ndeysaan yenent bi ne ko bés di nga jël ngànnaay jàkkaarloo moom xeex ak moom waaye na nga xam ni yow yaa tooñ nekkoo ci dëgg. loolu yenent bi waxoon Zubayr bokk na ci li may aliin dëgg ci xare Jamal moo tax boroom xam-xam yi ne xare Jamal ak xare Siffin yépp aliin moo nekk ci dëgg. ndeysaan ba Zubayr ba ko aliin waxee lii mu ne ko wallaahi wax nga dëgg maa ngi koy fàttali ko kay ci noonu la Zubayr daal di génn xare bi ndeysaan daal di pare ci xeex bi ñi mu àndaloon di ko laaj mu ne leen pare naa ci xare bi duma ci xeex mukk. ndeysaan noonu la demee ba ci yoon bi ci histoire bu gudd ki ñuy wax Amr ibn Jurmuz moo ko fat ne da koy dalal yeeyaay ndeysaan mujjee koo war daal di koy rey kon noonu la ñu reyee Zubayr. waaye nag kooku ba mu ñëwee di bégal aliin ne ko rey naa Zubayr aliin def koo ne jarul ngay bég toskara ñeel na la xamal ni sa mbég mooy safara yeneen ti boo xoon na képp ku rey Zubayr safara nga jëm. kon Amr ibn Jurmuz loolu mu yaakaaroon dina bégal aliin dafa mujjee metti aliin moom it mu jëlee ci mbugal lawlaa suñu borom jéggal ko. ginnaaw loolu Talha ki ñuy wax Marwan moo sànni ab xeej am ñu ne jubluwu ko woon rey dafa sànni xeej wi ndeysaan xeej wi dal Talha moom it noonu la saxiidee ci xare bi. lu lay wan ni amuñu woon problème bi tax ñuy wax problème waaye ak wute la woon rek mooy aliyin moom ci boppam nga xam ne moom lañ jàkkaarloo woon jaamaarloo moom doon xeex ak moom ginnaaw ba xare bi jeexee dafa boole mbooleem ña nga xam ne ñoom lañu rey te ñu àndoon ak moom aliyin ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Talha ak Zubayr mu boole Talha ak Zubayr ñoom ñëpp ndeysaan moo leen jullee daal di leen rob moo tax musu leen takfiir musul wax ñi dañoo génn diine musu leen wax benn baat boo xam ne bu jéggi dayoo la daf leen considérer ay jullit ba keroog mu leen di jullee di leen rob. kon noonu la Talha ibnu Ubaydullah génnee àdduna du ñàkk bés ñëw ci gazwatu Jamal ak lu sooke xare bi ak ñan ñoo jaxase ñi nga xam ne ñoo rayante ba xeex am. kon kii lañ la indiloon tey muy Talha ibnu Ubaydullah gazwatu Jamal ak gazwatu Siffin muy ñaari xare yi nga xam ne lu gën a lënt ci histoire islam ci la bokk des na ko leeral incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.